nag ma jël gars yi wax dafa metti ñëwaat leen léegi nag Nogaye Kara ci laay wax Nogaye Kara gars yi may leen ma tontu Nogaye Kara mii ma am lu ma ko dénk Nogaye Kara Mame Ndiaye Savon yow neexoo jàppale Mame Ndiaye Savon nit day am xel Mame Ndiaye Savon yow neexoo àndal Mame Ndiaye Savon neexal a jàppale xale bii buñ ko tëjee ci kaso bi yaa tax ñu tëj ko tey bu ñu jàppee Nogaye Kara yóbbu ko defeere ko moog Zal Mbaye yoonam nekku ci woon Mame Ndiaye lañ doon xulool mu jël xeex bi ba ndogal fekk ko ci ñu tëj ko ci biir kaso bi Nogaye Kara wérul dof la xeexu Mame Ndiaye la jël engagé ko ñu yóbbu ko police tëj ko 3 mois ak prison ak sursis Mame Ndiaye sama xarit nga waaye neexoo jàppale parce que Nogaye Kara ba muy génn ca prison ba waroon nga jël sa oto nga gaare ko ci buntu bi Nogaye Kara bu ñëwee nga soutenir ko dugal ko ci oto bi yóbbu ko dalal xelam ndax yow yaa tax Nogaye Kara dem prison nañu waxante dëgg waay dama ni li may wax bu dul dëgg nee leen ma Sokono stress da ngay fen bind leen ko katt leen seen lëfal nday ngeen bindal ma Soko waxoo dëgg bu dee dëgg la ngeen ne ma dëgg la dama ni Nogaye Kara dafa sacrifier boppam ngir Mame Ndiaye Savon ba mu génnee kaso Mame Ndiaye demul ca prison ba jëli ko dafa génn yor taxi la ëpp dugg ci moo tax kuy xeexeexu jàmbur kuy wàlli bañee na nga xam li ngay def réew mi wóoratul nit kay bu lay jàppale ba ñu yóbbu ko kaso yow kay buñ nee diw moomu day génn tey war nga dem yóbbu même boo amul oto nga dem ba ci buntu prison ba nga avec toi parce que yaay sama nit mais Mame Ndiaye lan moo tax demoo nga teertu Nogaye Kara ca buntu prison ba foofu nga waroon dem def nga erreur bu mag amoo conseil waaw amoo conseil man maa la daan conseil te gëj naa wax ak yow ndax da ngaa réew sa yaay dong laa ciy seet da ngaa réew xamoo àdduna yow Mame Ndiaye Savon xamoo àdduna xamoo saram ndeyam boo xamoon àdduna Nogaye Kara bañ ne dañ koy libéré tey da ngay waroon a dem ba ca buntu ba nga gaare sa oto nga ànd ak say nit ñu baax su Nogaye Kara génnee nga ubbil ko porte arrière bi na ko Nogaye duggal Nogaye dugg yaa ngi dégg avant muy dugg ci oto bi nga accolade ko ne ko baa sonnoo ci prison bi sama xarit sama doomu ndey yow sa place Nogaye Kara moo dem tëdd sa place kon bu génnee prison waroo ko wan ginnaaw Sénégalais yi nag daf ñoo bëri ay naaféq nag man dëgg rek laay wax sama yoon daanul ci man sama yoon nekk ci dama ne Nogaye Kara dafa jël xeexu Mame Ndiaye Savon moom ak Zal Mbaye ñuy saaga jàmbur yàlla bu leen tooñul ndax bëgg Mame Ndiaye Savon moo leen jaraloon ku laal Mame Ndiaye ñu jug saaga la ndey ba ñu tëj leen kaso kon bu ñu leen tëjee kaso seen jouru génn Mame Ndiaye waroon na xaar Nogaye Kara ci buntu prison bi buntu kaso ba fa la waroon taxaw di ko xaar bu génnee journaliste yi gis ko àndam bi mu ko teertu loolu moo gën rafet ba gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen daa amoon dëj bu amee dëj loolu ay duul la rek ay duul dong la ay duul la lan mooy dëj bu amee dëj yow dëj nit ku dee ba pare kay loo ciy sonne kii dund kay nekk ci kaso moom lañ war a toppatoo waaye dëj loolu du lay dama amoon dëj loolu du lay Mame Ndiaye Nogaye Kara mii dof la su muusoon du dugg sax guerre bañ koy tëj ca kaso ba yow la ñu naroon tëj ca kaso ba Nogaye Kara futteeku jàkkaarloo ki la doon saaga di ko saaga nday di ko jiiñ doomu biiral di ko jiiñ doom yu mu ëmbal taxawaalu wu la nekkee woon Maroc te kooku tamit cagala te ancien cagala
di ko wax wax yu ñaaw kooku dem jàpp ko tëj ko ci kaso bi yow woo boo goree woon da ngay dem ca buntu kaso ba xaar fa Nogaye Kara ne ko kaa ñu ànd dem kër ga loolu mooy dëgg. Nogaye Kara dafa manqué Nogaye Kara dof la Nogaye Kara amul kër Nogaye Kara amul néeg Nogaye Kara amul dara lu baax amul magasin amul dara mu jël addunaam yëpp teg ko Mame Ndiaye Savon te Mame Ndiaye amoo yërmande ci Nogaye Kara amoo yërmande ci Nogaye Kara da nga koy utiliser Nogaye Kara da lay indil ay buzz ba noppi da nga koy utiliser loolu maa ko wax man bañu ma la Mame Ndiaye je t'aime fort je t'aime fort mais nag bu dëgg jotee dañ koy wax ragal dëgg moo tax dooma woo ba nga ma déclaré mbëggeel man la nobantew ma ak yow ba léegi si nga ma bàyyi woowa tooma bi pooma waaw man nag du ma séq ak mbëggeel dof boo xamante ni bu ko jëkkëram kattee mu wax ko ci réseau bi bu ko faram kattee mu wax ko ci réseau bi loo séq ak man génne ko ci réseau bi looloo tax man génnuma ak yow Mame Ndiaye Savon waaye je t'aime fort bañu ma la de dama lay wax dëgg Nogaye Kara yow yaa ko dugal ci kaso bi yow yaa dugal Nogaye Kara ci biir prison bi yaa ko fa dugal parce que yow la doon jàppale mu lay jàppale di saaga ka ngay xulool ba ka ngay xulool porté ko plainte Nogaye Kara dem ci prison ba ñu jàpp ko kaso boo jëndee yére yóbbu ca prison ba di nga yàqaale deram xaawi suturam maa ko yóbbul ay banana maa ko yóbbul ay pom ca kaso ba maa ko yóbbul lii te yow ki ngay waxal dafa sacrifier boppam xala ngir yow dem tëddi kaso mu Nogaye Kara moo la gën a gore yow maam gore woo te bëggoo ku lay wax dëgg loolu mooy sa problème bëggoo ku lay wax dëgg waaw bëggoo ku lay wax dëgg fu mu toll nii kontaanoon nga ci man sànq bi may wax ci Fanta Mboup waaye fu mu toll nii mere nga ma maa tey dëgg laa lay wax si kaw Fanta Mboup yow laa faral man bu Adamo faraloon la sax man duma la faral damay faral Fanta Mboup man Adamo maag moom mënuñoo bokkoo yoon loolu mënul nekk Adamo di saaga Fanta Mboup ma dem jàppale Fanta Mboup Adamo saaga Mame Ndiaye ma dem ci Fanta Mboup saaga Mame Ndiaye yàlla suturaal ma Adamo di jàppale Fanta Mboup mbokkam ci kaa bi laa wax ci kaa bële man nag du ma jàppale Fanta Mboup man damay jàppale Mame Ndiaye Savon focus Mame Ndiaye Fanta Mboup moo la liggéey Fanta Mboup moo la xabtal ngay saaga ay ndey li mu ci bëgg mooy xabtal la ba nga dem ci kaso ba prison la yéene Fanta Mboup prison la yéene nob na la noboo ko bëgg nga ko bëggoo ko faale woo ko yow bëggoo jigéen góor nga bëgg Fanta Mboup am lu ko naqari dem di xuloog Adji Mass parce que xam na ni Adji Mass lesbienne la ko moom fi mu toll nii dafa jàpp ni Mame Ndiaye mu ngi génn nag mu ngi génn nag Adji Mass Gueye lu neex lu softu loolu la Fanta Mboup jàpp ñaawaayam ba Fanta Mboup ñaaw ba bëgg a dee ku ubbi la fal ndeyam la xaritu Adamo la mbokkay Adamo la mu ngi dem ci live Adamo di la yàq di la wax ay bal yow Mame Ndiaye Savon ngan toog noppi rek ku la yàq ko waxuma la nga ñëw sama live de man waruma ay bës ndax am naa bës ba pare bul wéeru ci ginnaaw kenn taalal sa live nga toj la fal ndeyu Fanta Mboup waaye lii ma lay wax sa diggante ak Nogaye Kara dangaa def erreur bu rëy yow Mame Ndiaye dof nga wéroo dof nga doo déglu sa yaay da lay conseillé waaye yow nawloo woo sa yaay doo ko déglu sa yaay ku baax la mais yow doo déglu sa ndey te man sa yaay daf may déglu bu may wax ak sa yaay daf may déglu yow dangaa réew xamadi moo la dal boo doon déglu conseil dangay dem ca prison ba nga toog ca buntu ba Nogaye Kara génn nga akolaat ko yóbbu ko dugal ko ci oto bi ñoom sa gàngoor gi ñu filmer la ñu gis ne yow kat abandonné woo Nogaye Kara waaye ñu tëj Nogaye Kara ba tëjji ko Mame Ndiaye tegoo fa sa jëlal loolu yaa ko moom jukkoy jaam nga def ci diggante yaak Nogaye Kara waaye Nogaye lu ko waaye def baax na ci moom
dof bu toccotu ndeem la moom wérul Nogaye Kara wérul ni maa ngi koy jàppale nii bu jugee man lay xas dama wax lu ñaaw wóor na yàlla te man dëgg rek lay atte Nogaye yow wéroo gars yi dañuy jigéen ñi dañuy xuloo di tijji ay bitik ñii di xuloo di dem Dubaï ñii di xuloo di dem Siin ñii di xuloo di defi ay opération Nogaye Kara nga ubbi sa saram nday yow defoo dara ci réew mi nga toog rek di xuloo ñu lay tëj ci kaso yi di xuloo ñu lay jàpp karaj amoo ci dara waroon nga jaay dànk wala nga jaay tol wala nga jaay siddéem wala nga jaay dara tëjji bitik Maman Vulgaire sax góorgóorlu na ba am ay géej yu muy jaay mu ngi jaay ay géejam moom ah yow jaayoo géej jaayoo yéet nga nekk ab dof jaayoo géej jaayoo yéet jaayoo diw lu sa yoon ba ngay saaga nit mu lay yóbbu kaso ndax Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye jaru ko nit ku baax la mais dooméraam la xam naa li ma la wax maam bandi la bandi xam na ni instant bi Sénégal kenn mënu fa saaga ndey fu ma bu ma neexee ma saaga leen ndey ku ma tontu si saaga Sonko Diomaye dina la yóbbu kaso bi mu tëj la man su ma neexee toog fii saaga leen ay ndey ba ngeen tooy te yéen mënu leen ko li ma jig jigu leen Nogaye Kara bis boo ma saagaa ndey maa ngi nii di la waxal lu baax non Nogaye dooméraam la mais Mame Ndiaye gën a nekk baadoo la moom mi ànd ak Nogaye Kara ba ñu tëj Nogaye Kara mu abandonné ko Nogaye Kara wérul dañ koy utiliser rek wax dafa metti ñëw leen ngeen demandé ngeen jàppale ma ci wax ji ndax semaine bi yëpp dama doon teel a nelaw kaa bi waaw am na lu ma ciy maîtriser te man bëgguma wax lu ma xamut ñëw leen ngeen wax la leen ma ñëw leen ngeen dugg ci kaa bi kaay leen dugg ci coow li grand du bul reetaan yéegal dugg ci coow li Jaal Mbuub mii ku dugg rek na nga teppi lëfal ndeyu Jaal Mbuub doomu yaayu Adamo borom ñetti coqa yi ku dugg rek saagal Jaal Mbuub xasal Jaal Mbuub taggal Mame Ndiaye ndax kaa bi Mame Ndiaye la ñu bëgg daaneel Mame Ndiaye lañ bëgg yóbbu ci kaso bi Mame Ndiaye la nopp Mame Ndiaye nobu ko mu bëgg ko yóbbu ci kaso bi Jaal Mbuub kattal sa ndey bàyyi doomu jàmbur bi aca gars yi dugg leen ngeen jàppale ma ci wax ji kaay leen wax leen la ma wax dafa metti dimbali leen ma ngeen ñëw demandé leen toppakatu kaay yéen ñi nelawul démb ci guddi gi soppoon Adamo boos dee duul kat ñëw leen nettali li ngeen yëg ci Jaal Mbuub da doon duul rek fa la nekkoon duul rek la fa nekkee woon duul rek ak fen yaa toj sa cottu nday Jaal Mbuub doo rus sax sa taat yu ñuul yi barki Seydunaa Muhammad bu xottu Jaal Mbuub bi daa ñuul kuk taat yu ñuul la yor Jaal Mbuub taatam yi dafa ñuul taatu Jaal Mbuub daa ñuul kuk barki salaatul fatiha maa ko gis ay xottu taatam daa ñuul nga ubbi sa lëfal nday Mame Ndiaye du sa nawle Mame Ndiaye ay xottu taatam dafa xees Mame Ndiaye bajo bi sax dafa xonq coy bajo Mame Ndiaye ci su Mame Ndiaye Savon yi weenam yi yow sa ween yi nga mel ni ku nampal ay sàcc Jaal Mbuub sa yaram bi mel ni vulgarisateur nga ubbi sa lëfal nday bëri ay sàmbaraay bëri ay ruq-ruq yow heure bi bu la fekkoon nga dem Dubaay ñu kat sa nday dindi sa fàmma yi dugal ci ay éponge kat sa nday defar la nga jekkoo sa taat yi ndaw nga ñuul ubbi sa lëfal nday amoo nawle yow Mame Ndiaye du la faale maam day wax ak yow maam de talu la wóor na yàlla Mame Ndiaye talu la nga dem làqu ci ginnaaw Adamo di saaga Mame Ndiaye Savon loolu day ndam man maa amul jot rek ndax damay liggéey Adamo liggéeyul am na jot bu ma laay falee bu ma génnee teppi lëfal ndayam de na woon fa woon waaw woon fa woon damay dëgg sa ndey ba di nelaw si sa kaw waaw na tàng gaay yi na tàng kat leen ndeyu Jaal Mbuub aywa Soko seytaane nga de yow mii yow du ma dugg ci coow li damaa jël jour de repos suba liggéeyu ma tey liggéeyu ma du ma dugg ci coow li yow boo laalee fii ñu ne foofu la nga laal fa sa des dëgg rek laay atu boo tax dëgg rek damaa ñeme dëgg waaw baax na yàlla baax na yal na la yàlla jàppale damaa ñeme dëgg la vérité rek rien que la vérité waaw Ndeye Diallo ñëwal wax Ndeye Diallo dafa mel ni réseau bi baaxul de Ndeye Diallo ñëwal wax réseau bi baax na de bu ma wàccee boo waxul ma wàccee la de waaw man damaa bëgg a xam yow fan nga féete man ci dëgg rek laa féete
cas bi moom maam Ndiaye laa jàppale waaye maam dafa waroon dem jëli ji Nogaye Kara